ca Kaolack maag moom dama koy def ak ñoom mag ñépp dama koy def ak ñoom ndax dama yëg ci ñoom lëf loo xam ni magama ko wax te Cerno Muntaga Taha ca Louga moo ma ko wax ni ma koo fi gis rek wéttal lay wut waaye wutul taalibi wéttal la kenn amatul waaw wéttal la kenn amatul loolu moo taxoon sa maam gàddu sa ko sa mbuuti Madina ne ñim fi am kay kenn xamul nañu toll waaye wéttal la ci amul ñu ngi fi mais amul ci wéttal mu ni ma moonu dal nu nitam nuy wër wéttal di ko wër ba yem ci Maodo moo mat sëkk wéttal waaw te seetal loolu yombul nga xàmme ni wéttal nga bëgg waaye dana tax nag njaboot am jomu mën a wéttali mag waaw man dama ko xam te dama ko daan jëfandikoo amul ci mag ñi ku ma xamul sa mbir amul waaw ndax dama ko daan toppatoo daf ma yitteeloon mu ni ma sa maam sa Sidi sa papa Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan nee na soo weranteeg sa papa te yey ko danga koy gisaat ma ni ko loolu de yàlla ko dogal maa ngi di dem Ndakaaru ëllëg ci affaire ji ndax dama fa am gan te dama war a dem añ ak moom ñaanal ma ko mu recevoir ma samedi ci suba nu waxtaan bu nu waxtaanee ba noppi ma jàll soog a dem Ndakaar Abdou Aziz wax ko mu ni ko ne ko na ñëw ëllëg ci diggante 10h30 11h mosuma gis mu góor gu mel noonu c'est un aristocrate wallaay dafa civilisé un aristocrate du ciel wallaay ba ma demee ñu nuyoo ba noppi xam nga su ne man dama ko yey xam nga pédagogiquement dañ koy def ñoom pour bëgg seen njaboot ñeme opinion nde ñoom kenn du leen yey waaw waaye li ñu gën a bañ ngay seen njaboot am opinion ba noppi keneen di la ci génne dañu xam ni doo kenn benn nit bu la gënul ndey gënul a baay gënul a maam ci liggéey laa wax di nde judd bi ñépp a ko bokk Adama Kawa wante warul la génne ci sa opinion fan la ko teg looloo tax mu di ma encouragé ci ñu bañ di ma génne ci sama opinion loolu rek la ci jublu cax la cax la moo tax mu ni ko waxal Cheikh ni ko soo weranteeg sa papa ba yey ko danga koy gisaat waay fekk ca Kaolack la woon nu werante ba maag moom mu ni ma nan teg ma ne ko ay ca wallaay ndeysaan mosuma gis mu ku baax ni wóor googule wallaay ndeysaan soxna Mariam si di muy jigéenam waxtu wu ne daf ma daan yónne Umar Samb mi lu ko soo demee neel Cheikh na jàng sóoratu sangam waaw na ko saxoo 3 weer bu mu ko bàyyi moom ku bari xam la yàlla xam na ko ma dem nag ñu toog di waxtaan mu ni ma danga am gan Dakar ma ni ko waaw mu ni ma danga bëgg a dem añ ak moom ma ni ko waaw mu ni ma doo dem fenn fii ngay yendu ma wax la ko léegi doo dem fenn fii ngay yendu te dama lay toggal añ te añ bu neex laa lay toggal te loolu mësuma ko defal nit man ku ñëw li ma lekk ci nga lekk man xam nga lu ma lekk gis nga sànqal yi li moom lañ ma defal laax bi duma ci def soow parce que dafa diis bu ko defee ma def ci daqaar te daqaar bi dama ko njar ba mu woyof te duma ci def suukar bu ma ci deful daqaar ma def ci buy te buy bi dama ko njar waaw duma ci def suukar ma ne ko waaw te
mu ni ma yow nag dama lay defaral añ bu nga xam ne xam nga lu ma laa defaral añ ma ni ko mu ni ma ganaar te dama cee def yëpp dama cee def salade yile ak mayonnaise yile yëpp laa cee def ma ne ko waaye bàyyi ma lekk ci li ngay lekk wàjjili mu ne ma may cheikh teraanga kenn du ko delloo ma xam ne wax na teg ma ni ko gis nga lii ngaa lekk ni Maodo tollu woon na foo xam ni loolu la daan lekk ma ni ko yéen a ko bokk wallaay ndeysaan keroog mu kontaan lool ba mu ëpp mu ni ma waaw gan gi nga am fan la jóge ma ni ko Maroc la jóge mu ne Marocain la ma ni ko déedéet ma ni ko tubaab la ma ni ko benn kilifa bu ñu wax Maigre du Breuil moo ko fi yebal ndax xam nga naka jekk Maigre du Breuil xamoon na ni français yi dinañu dal ci kaw sultan bi moom def na lu nekk pour loolu bañaan mais kenn mësul gis lu mel noonu kenn xamul tubaab ni mu bare xam-xam ni mu bare alal ni mu bare alal te ci tooñ rekk la dëkk nangu wuñu dëkk ak sultan bi ba dëqali ko moom te humilier wuñu ko ban intérêt lañ ci am mi ngi mel ni Haja Omar ak Faidherbe doo xam loolu lu dul ni rek seen profondeur dafa sakk foofu rek nga koy xame yàlla te ñu waxtaan fa la yendu pour wax la mag ñi la Serigne Abdoulaye du waxoon ndax Serigne Cheikh Kandji dafa ñëw seet si ma foofa dama dem seeti Serigne Abdoulaye Serigne Cheikh Kandji ñëw fa fekk ma fa di ko nettali li ma bokk ak moom ak di ko wax li ma Serigne Babacar booleek moom ni ko keroog góor gi ma ñinga mbàyyi la ma booleel ni ma demal ci Cheikh li ma ko war a wax yëpp wax naa ko soo demee li nga bëgg yëpp na la ko bindal mu di ko nettali nag Serigne Abdou Lahad ba mu demee Serigne Abdou Lahad ni ma gis nga yu mel nii denc ko ci coffre moo gën jël weccit di ko denc ci coffre waaye wax na dëgg mu ni ma tax xale yi dañ koy soxla mu ni ma xale yi dañ koy soxla mu ni ma moo gën denc yu mel nii moo gën denc weccit ci coffre waaw wax na dëgg parce que jariñoo bi ñu koy mën a jariñoo duñ ko mën a jariñoo leneen boo seetee diggante Cheikh Al Hadj Omar ak Faidherbe seet diggante buuru Maroc bi sultan bi te loolu kenn mësu ko gis ci àdduna man dem naa fa ay yoon yàlla xam na ko wante rek maréchal Juin moo ni moom du bàyyi mukk sultan bi te humilier woo ko loolu plaisir am la barele ba noppi di tooñ seetal loolu am doole ba noppi di tooñ seetal loolu France jox ko ci feu vert bi ñuy laata yëg ne àdduna tukki na fekk nañu jox ko ci feu vert ba noppi seetal loolu moo tax xale yi jóg ñoo sowe réew ma xale yu ndaw yi ñoo sowe réew ma ba France joxe ndigal ni fu sultan bi ne nañ ko jëli keroog bañ koy génne Maroc ci avion militaire boo xam ni ban sax nekkul ci biir lañ ko dugal moo soxnaam ak doomam yépp dem sànni ji leen Madagascar lu tax parce que rek un maréchal Juin bëgg na lool te France xamul lu xew ba ñu demee ba yëg ni lañu fa rey ci français kenn xamul lu mu toll lu ñu sogu yónnee ni nañu indi sultan bi mu delloo si ko def ko roi faf loolu kenn mësu ko gis yow kay boo yónnee ñu juba di àll da nga leen di surveiller buñ la proposé dara nga seet ndax yàq ngi ci wala yàq ne bu ci ba ñoom duñ ko def moo tax ma ni la seen profondeur dafa sakk de maa la ko wax moo tax
moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom ndax yàlla dogal ne ci yar bu ñu jële ci sëñ Babacar Sy tabarkalla li ma am ci wëllëre tubaab xaw ma na mu toll te ñoom ñépp li may tawat la ñuy tawat seetal loolu te ñoom ñépp li may tawat la ñuy tawat dañuy jaaxle dangay waaru sax loolu kenn xamul lan la te moo dox diggante Faidherbe ba ak Cheikh El Hadj Omar Cheikh El Hadj Omar waxul deful dafa doon liggéeyam ñu sosal ko rekk pour bëgg dëgg ci yu kenn xamul ndax booba yëg nañ ni France fasul yéene toog Sénégal mu nga jëm Brésil France Brésil la jëmoon ndax fi dara amu fi gerte rekk a fi looloo tax ba mu ko yëgee te moom bu France demee Brésil mu yàqu yaxeet moo tax mu sosi si problème mu El Hadj Omar te El Hadj Omar deful waxul waaye nag koo acculé mu taxaw koo acculé rek mu taxaw man maa la ko wax loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk yépp nag ma ni ko am gan kuñ fi yónnee daal ki ko yónnee ma ni ko ci kilifa yi la bokk Maigre du Boy lañ koy wax gis nga Maigre du Boy moom la ñu mujj rek ca affaire sultan bi français ya ko ne ak na mu toll loolu wax la rekk ni war nañu bàyyi xel suñu bopp boo dëkkee boroomi bakkan yoo xam ni seen bakkan dëgg la ñu gis da nga leen di bàyyi xel te loolu ñi ma koy digal ñëpp ay français lañ ndax samay wëllëre lañ sama wëllëre yu mag lañu sax yàlla xam na ko lu ne la ñuy seq lu nekk la ñuy seq shahidallah mu mel ni kon nag yitte moom su amul rekk àdduna tukki waaw yitte su amul rekk àdduna tukki da ngay taxaw tem bu fekkee da nga nekk puissance buy coloniser da ngay fexe bay am information yu wóor waaw soog a dugg ci dara waaye bu dee bu ñu la informer rek nga jóg di fetal ca fajar boobu doxul moo tax rek lor ji dafay bare mu mel ni kon nag dafay war am lu ñu war a bàyyi xel li ñu war a bàyyi xel la ci war a jiitu mooy li nu doon waxtaane ci wàllu kitaab bi yàlla wàcce te wàcce ko ci yonent bi ñun ñëpp muy sunu sang waaye itamit ci moom la noo tànqe waaw ci moom la noo tànqe mu nekk ci diggante borom bi ak ay ennemis mu nekk ci diggante borom bi ak ay ennemis ndax yàlla dafa am ennemi yu dul nit te daf leen dooleel ba noppi jël yenant bi samp ci seen kanam ni leen lu ngeen man ci def ko def leen may lu ma man ci protéger ko moo tax yonent bi daj lu nekk su fekkee ni buuru Makka dafa wax ni naa dem Taïf rek point boobu moo tax waaw ndax Taïf fa la labbe ba récupéré woon yonent bi loolu moo tax pour wax la yàlla ni muy tërale kenn xamu ko léegi ñoom informé nañu yonent bi won ko ni ko Madina mooy capitalam te yonent bi d'accordu ci mais te itam yonent bi dafa am ay noon
te li ko yàlla yónnee tax mu am ko. yàlla itam dafa am ay noon parce que dañ ko mere ndax yonent bi foog mu protéger ko loolu mënul ñàkk. waaye ci biir loolu itam mbiram moom sunu borom danga koy delloo toujours ci nguur rekk. waaw ndax nguuram moo toll noonu. yàlla dogal bi mu ko ne Makka du nekk sa capital mu ni dafay boole suuf si ak asamaan moom yonent bi. lu tax ñu wax ko lool moom Makka la xam, Makka la bëgg, Makka la sopp, nangam nangam. waaye yàlla def la ca gën mooy yonent bi ku ko def lu sew rekk la bañ. yàlla jël xolu ñu ko bañ ñépp def ci lu sew. fu mu romb ñu di ko reetaan, fu mu romb ñu di ko rikk-rikkal, fu mu romb ku ne tàpp pasu sa borom bi gisal sa waay nee na ma nga jóge kaw asamaan ci ku bañ lu sew. seetal loolu mu seetaan ko parce que moo bañ li ko yàlla proposé mu bàyyi ko ñu sew ñi. seetal loolu parce que moo bañ li ko yàlla proposé yàlla bàyyi ko ñu sew ñi te yonent bi ku sew rekk la bañ. mënul dëkk pour sew suba ba ngoon mënu ko. moom jaasee ku ko gënal lépp ku ko jële mu bàyyi ko ñu sew ñi ba mu xëy rekk takk bagage am daw wuti Taïf ni ma nga làqu ji ca najaayee. ba mu demee fekk waa Makka miine nañu Taïf yépp dafa agsi rekk ñu di ko sànni doj te ca najaayee la jëmoon pour ñu protéger ko. ñooñu santaane ñu ko sànni doj ba yaram yépp yàqook deret. benn labbe moo ko récupéré yóbbu ko defar ko fomp ko ba mu set ni ko nag dangay tàmbali gisaguloo dara. ni ko te boo yeboo laaj ko sa mbokk yi, boo yeboo laaj ko Moussa, boo yeboo laaj ko Aïssa, gisaguloo dara ndax nawaami si ñoo la topp. waaw te ñoom fu yiwu yàlla nekk dinañ ko indi ci yow, waaye fu musiba amit dinañ ko indi ci yow. waaw seetal loolu. mu ni ko moo tax nag dangay muñ. ba mu ko waxee rek la soog a siggi xool ci kaw wax yàlla ni ko loo ma teg soo ma jëppiwul rek baax na. loo ma teg soo ma jëppiwul rek baax na. waaw looloo tax mujj na weranteetul ak yàlla. waaw mujj na weranteetul ak yàlla parce que yàlla noonu lay def. moom xam-xamam rek la. moom la ñuy wax xam-xam bu jëkk. la mu ca joxe benn toq rek la. moom la ñëpp amee. moo tax rek mu mat a wattu. moo tax rek mu mat a wattu tabarkal. mu mel ni kon nag ci kàttanu yàlla li mu daj yépp njabootam mën nañ ko jariñoo. li mu daj yépp njabootam mën nañ ko jariñoo tabarkal. su ko defee ci biir loolu ñu am ci ay kilifa yu nga xam ni il faut que ñu dégg leen dégg seen kàddu te xam nu ñu koy firee. waaw ndax Seydi El Hadji Malick wax na ko nee na yonent bi li mu daj benn nit ci kaw suuf ma su ko daj te yàlla ni moom la gën a bëgg. seetal loolu. yar ko ci biir intimité am yar ko ci biir intimité am miinale ko ak phénomène yépp mu nekk ca. moo tax
c'est à partir de cette intimité-là, c'est à partir de ce mélange de doute et de certitude, c'est à partir de ce mélange de contradictions, controverses, que la lumière a jailli pour éclairer l'univers tout entier. Mame la Maodo di wax law lam yalux fi fadaai lkawni talaatuhu tabqa albariyatu fi dalmaai yallaahu. waaw wax na dëgg. moom itam kenn du moom tabarkalla walla yàlla xam na ko.